ñaata nit ñooy def dara ba pare toog di ko réccu naan lii bu ma yëgoon duma ko def. ñaata nit ñooy def dara waxuma rey nit ñaata nit rek ñooy def dara toog naan su ma yëgoon duma ko def te ba nga koy def àndul ak sa conscience xam nga ni lii seytaane moo la ko def loo mais bëggoo doomu aadama xam ko bëggoo kenn xam ko yàlla rek ko xam muy jëf joo xam ne kenn poussé wu la ci ku dul seytaane kii rey Aziz Dabala nag seytaane moo ko dugg mu boole bànneexu bakkanam mooy bëgg na xaalis soxla na xaalis xamul nu muy def pour am xaalis xamul nu muy def pour am xaalis donc tey su ñëwee gis Aziz séq ak moom teraanga nee naa la man lii dal Aziz Dabala man tey dal na ma tey bu ma yàlla dimbaliwul woon tey kenn du ma xam parce que heure bi maa ngi ci biir bàmmeel sama xaritu benn bakken nekk ak man di sama xarit su soxlaa ma jox ko lu mu bëgg mu jox ma mu laaj ma jox ko ñuy ànd suba ngoon guddeeg bëccëg su nit bëggee xeex ak man mu jël bakkenam teg ko ne ku laal mbaaya ma rey la sañ na dee ndax man kooku moo ma fekk sama néeg ci Ouest Foire xanaa kay fen da ànd ak nettali kooku moo ma fekk suma néeg Ouest Foire may sangu ba pare taxaw ci sama seetu bi di solu di takk samay bijoux mu teg ma paaka xaw ma fu mu jëlee paaka boobu xaw ma fan la jëlee paaka boobu ci kaw suuf paaka la ma teg ci sama put gi ne ma jox ma ubbil armoire bi nga jox ma li ci ne man ni ko defal ndànk lii jarul xeex sama put gi paaka baa ngi ci mu leer ma ne su ma dëgëraloon rek mu bës mu jàll day jàll te bu boobaa mën naa dee te su ma deewee man maay perte moom day continuer buñ ko jàppee day jooy ne xaw ma li ma ko def loo mu teg ma paaka bi doxe ma ginnaaw mooy kott yooyu nga xam ne dañ lay kott nii kott la teg paaka bi kott la ginnaaw nii nga naa ñu teg la paaka bi ma ne ko defal ndànk booba xam naa ne maa ngi ci diggante dund ak dee ma ne ko defal ndànk loo bëgg jëlal ba pare nag naan ko bul def lii yow ñi ñaan ci biti tey sañ nga maa gaañ fii wala nga rey ma ñu génn ne diw moo rey Pape Mbaye diw moo gaañ Mbaye non bul def lii jëlal lii waay yow bàyyi yu ñàkk fay day jëlal xaalis bi jëlal waay yow tegal sa paaka bii tegal waay xola yaram bi kat-kati mu teg paaka bi mu tegee paaka bi ma ne ko yow yëfi doomeraam yi nag lan moo la jaral yëfi doomeraam yi mu naan baal ma Pape mais xam naa ni su ma insister mën na def ma baal ma jëkk-jëkk ñu waxtaan mu jëkk-jëkk kott ma noonu nee na noonu yaram bi dafa daw ma naan ko sa saram nday yow dootoo duggati ci sama néeg mukk laa ilaaha illallaah bi ma ko baabee ba yëkkati xaalis jox ko mu génn ma ne ko lii dara ba mu génnee te la gëj sama kër tey Aziz Dabala loolu dalu ko kii mën na ko doxe ginnaaw ñu toog di waxtaan mu ne ko mu fekk Aziz di naan garabam wala Aziz di lekk mu doxe ko ginnaaw rek teg ko paaka Aziz fippu Aziz nee naa la xeexkat la Aziz Dabala xeexkat la du man tàppet bii nga xam ne danga may teg paaka ma tourné naan la wuy baala yii di la neexal Aziz dama ni paaka boo ko tegee day fippu mi nga feebar waaye da lay jéem a bot Aziz boo ko tegee paaka mi nga feebar waaye da lay jéem a bot man botuma kenn tax tàppet la nee naa la ki rey Aziz Dabala nelawul ki rey Aziz Dabala mi ngi ci naqar goo xam ne tey jii tey moom mu dem ñu rey ko mooy gën a sedd ka moom mu dund moom bëggatul dund lu mu am dee moo ko gënal te léegi yow Khelcom nee nga am na ku bind ci téléphone ti ku déclaré ko man maa rey Aziz maa ngi jéggalu nee nañ Pape Ngom moo ko posté ñii nee nañ dugal na ko ci compte Facebook am man capturé nañ ko sax ba envoyé ma capture bi capturé nañ ko ba envoyé ma capture bi moment bi ma nekkee ci live bi mais bi ma wàccee laa dem WhatsApp gis message yi bëri ma xool ci yenn gis mu bëri ko lool yaa ngi dégg
waaye nag ki pap Ngom wax gis naa ñu ko doon bind fii nga ne leen bu leen fi bindati kooku du kooku mais kooku ñu doon bind moom la pap Ngom posté waaye li ma delloo si waat mooy dama toog ci live bi déglu la ngay wax te mbaaye dama ne maa dégg ak maa gis asgor ba kanam rek la ci war a teg waru cee teg foog naa ak yaakaar naa nga ne man dafa am koo xam ne su ma ko message saan bu message bi yàggee ba yàgg te duma tontu 2 minutes de maximum minimum ay seconde la daan doon ma message ko ça fait 6 heures de temps munta lire message bi xam nga ku liiru du la tontu kooku fu mu nekk ana ay téléphone lii de laa wax lan moo tax nekkul en ligne su dee dayob déegi la moo ko yegg foofu yegg nañu fa ñun waaye nag comme yow xamante ngeen te daan ngeen message ante waroon na laa def comme ni ngay def sànni la sa benn kër après soo amee temps mu tontu la waaye li nekk sama bopp bi man te jaaxal ma te travaillé ma mooy lan moo tax moom nekkul en l'aise pour mën a tontuwul de mi nga dig de te nag police boo yeggee mbaaya dañ naan la chaîne bi tekkil jaaro yi tekkil ndombo yi da ngay rango mel ni ko am combat waaye dañ naan la tekkil yére yi sax am na ci nu muy bëri dañ naan la simmil wàññil yére yi kon xam nga ne kenn du la bàyyee say téléphone dañ la koy jëlal fayal la ko am na kees guñ fa teg fa lañ la koy dugalal ak say matériel soo paree ba yoon di la bàyyi ñu jox la say bagage nga dem su dee yoon bàyyiwu la day continuer yow sa téléphone moom du dox du fonctionner doo joxe ay directives doo tontu doo répondre tey nag doo woote conception yi nit ñi juumaguñu ci mbaaye beneen bi may bañ sénégalais yi di ko wax yuuxu dina jub fuñ ko dut foogee moom mbaaye fi mu ne fu yuuxu jib te kenn foogeewu ko fa fu muy doon yuuxu ma ne yow bu ñu gitan fii fu yuuxu jib dinañ xam ne foofu la jibee yuuxu fu mu jib dinañ xam ne foofu la yuuxu ya jibee mbaaye man seen olof yi dof yi ñuy wax rek laa bañ man de ku ñu ma ne moo rey Aziz Dabala duma ko weddi man seen olof yi dof yi ñuy wax rek moom laa bañ gis nga bu doon agresseur bi gën a agressif ci réew mi ñu ne moo rey Aziz Dabala sax du ñu benn nee naa la chef ta la papa naa kurus buñ ma nee moo rey Aziz Dabala duma ko weddi jeex na xanaa foofu booboo gën a rëy papa naa kurus léegi nag balaa may bëgg a dee papa naa mama naa balaa may bëgg a dee ñu coloniser ñu mondial ñu lii bu xewee yuuxu dina ji fuñ ko dul foogee waaye yuuxu fuñ ko dul foogee fan la foo xamante ne ña ngay xaar yuuxu yee ba bañuñu ci ndey ji la nàmpal kon fan lañ ko dul foogee te Ibrahima Sow nga ne dama la bloqué wu ma la de Ibrahima sama xarit bi xaar ma yéegal la nga xool ne bloqué wu ma la kon génn leen ci Kobra sànq ba tey yaa ngi bëgg a dugg diggi wàcc ko génn xanaa kaa bi da la ëpp doole Kobra non dama jàppoon soo ba tey nuyu naa la nuyu naa Ndeye Ami yéen a ngi si jàmm bu baax Kobra siyaar naa la ci loo ne fii la ëppee mais Mbaye yow ki ngay wax man xam naa bu baax ki ngay wax mais kooku man dama koo xam naa ko c'est très bien man it xam naa ko day mais man waa léegi ñu waxtaan maag yow xam nga fu baax fu ma waxee waa am na yoo xam ne yu bëri mënuñ koo wax si live sànq damaa dégg si live am ku ne dafa am ñoo xamante ne waali mun naa indi ay xaritam waali indi wu fa ay xaritam loolu ñooñu duñ ay xaritu waali waaw pour ma leeral foofu Sénégal mais am na yu bëri kenn du ko wax ci live déedéet yàlla tere ñu may dundal dégg naa maa ngi fees dellu YouTube waaw loolu mooy problème bi waaw mais am na yu bëri kenn du ko wax live continue laaj ma question ma tontu la ci li nga doon wax mais dama la ne yow li ma wax yëpp yow li ma fi décortiqué yëpp xam nga ne est-ce que meg na sens li ma wax yow li ma décortiqué lépp li nga wax yëpp dafa am xamuta dafa am na ku mag koo xamante ni su ma ko waxoon tey xam nga ko bu baax sa xarit la woon am na benn xale bu ko sonaloon trop lu mu teg mu coppati ko di dem këram di ko dajji mais ki ngay wax nii ak kooku ay doomu nday nañ déggoo nee naa la ci biiri wax mani la waaw
moom bu dul moom kese am na ku mu àndal koo xam ne ñoom ñaar mën nañoo dem kër Aziz commettre crime bi rey leen ñoom ñaar ñëpp parce que ñoom ñaar ñëpp ay boroomi doole lañ man ñiy dégg rek laa bëgg di wax taman ki ngay wax gangam ñu muy ànd ak ñëpp instant bi Sénégal genn wàll bi ñoom ñu ngi Touba te moom heure bi tamit doon fekk mu nekk Touba waaw man loolu moo ma jaaxal moo tax ba ma ko gisee si interview bi mu def ma ma am sama beneen xarit bu ma woo mu ne ma ma ne ko kii de nu mu waxee yaa quelque. Find your perfect stay on the booking.com app. A hotel in a city. so ndax maa ngi gis am na sénégalais yu ko xamante ni ñu ngi koy taf sax di naan déglu leen lu mu wax moom. ñu waxtaan ci loolu mu ne ma man de waxoon na ma te day ñëw. bërëb sàngam fekk si ma. voilà moom nag gëm naa ni demul Touba. non demul Touba de. moom mënul dem Touba. moom actuellement bu nekkul ci dikk mi ngi tëju moom kese di xool nu muy lijjantee lii. day na waar daal. yow soo paree. woo ma ci suuf ma tegal la kaa bi. Cobra kay waaw. démb ba tey mbaa yaa ngi koy wax sénégalais yi déglu wuñ ko. démb ba tey mbaa yaa ngi leen di wax ne leen Aziz. jigéen xam nga nday am mayam foofu tuuti dagguma la gis nga luy mbaaye di wax dama koy dëggal. gis nga mbaaye ñoom ñu muy wax ñoo ñëpp daf leen xam démb tey soog a ñëw man li may wax dama koo xam. dafa am yoo xamante ni xam ñoom ñëpp genn wàllu bi ñoom ñëpp ay rakk mbaaye ne ñi ay doomu mbaaye ne man li may wax dama koo xam. loolu tey boo ko waxee dañuy foog ne da nga bëgg ma réeroon. mais am na yoo xamante ni nday ami kenn du ko wax ci live. loolu mooy jiirkati ndaanaan yi toog. gis nga mbaaye boo fi nekkoon di yërëmtalu sax ñun dañoo yërëmtalu wut ñun dañuy wax suñu xalaat te di ko wax nu mu gën a rafetee. tey ànd ak ñu am xel. soo waxee jox ñu wax delloo la mais dama ne Cobra démb ba tey. mbaaye dafa am baat bu mu leen di wax. daf na leen Aziz dafa mën a xeex te ñun ñi xam Aziz yaroo ndoor ak moom xam nañ ko Aziz moo raw Ouzin Keita. merci day tatu comme jaan gis nga noonu muy fekkee yaramam yow di ëndale mel ni meesu kër. dafa mën a xeex moo dàq xeex xale yu góor yi. ba pare day sànni. xam nga ñun dañ daan for xeeru raay. bu ñu xeexee yow ba seen kër nekk avoir dañ fay yow xel kom foo dëkk Pikine. Manko laa dëkk ginnaaw raay fa Aziz dëkk ak Nabou Leye. fa laa dëkk yow est-ce que xam nga kuñ doon wax Ngagne Demba Fall. maa ko xam. doomu yaay joor. comme baax na moo Aziz Dabala ñoo daan nokk xale yu góor yi Pikine ba di leen diri bandi. ma tuddaloo suñu koñ. ma wax la ñun ñaari chef de quartier yi ñu seqoon. benn chef de quartier bi. benn chef de quartier bi moo nekkoon kër ñoom Nabou Leye. beneen chef de quartier bi moo nekkoon baayu maam jaara faam ñu koy wax Daouda faam. man Manko laa dëkk. fa laa juddoo nee naa la xam nga Mbaye lan moo ma génnee Manko. sëyi ma jugee ko fa sëyi wu ma fu sori dama faa jugee ko sëy si géej waaye stade Amadou Barry. jàkkaarloog ay nu maan koñ bi Assane Diouf dëkk Assane Diouf moo nekkoon sama magu borom kër maanaam ay dëkkandoor yu yàgg lañu. mu dem ba nekk seen mag ñun ñu daan dem ponti di fa jaay Assane Diouf moo nekkoon suñu mag. moo tax ñii di nekk ci kii bi di wax naan ay li ngeen di wax ñun li ñu xam duñ ko wax parce que buñ ko waxee yéen ñëpp da ngeen di bàyyi ñun bu ñu waxee oto yu mag yi dañuy daw. mais lu ñu fekkee dañ cay xalaat bu rafet dama ne Cobra. dégg ba tey mbaa yaa ngi leen di wax naan leen Aziz jigéen munu koo rey. Aziz jigéen koy gis nga fu ñuy créer mise en scène bii rey Aziz sax jigéen du ko fekk. te nañ dem ba mu leer. parce que da nga ko dul attan. te am na leneen lu xaw Sénégal mbaaye loo xam ne bàyyi woo ko fi woon xam nga mooy lan. mooy ban ay aleya rocc jam. ay aleya pàkk naajo yu dëgg ndeyam yooyu pàkk naajo nga xam ne ñun li ma leen wax ne leen dañ daan buudi di dem fekk naajo dañu sànni. xanaa gisoo sama paas xale yu jigéen ñi ma dugal ñuy gees en direct. mbaaye ñooñu sax duñu aleya yi xam nga lan moo xew léegi. da ngay nekk ca Europe ba am ak nit problème fii di togg problème bi ay yëz. yónnee pii alaya yaa ngi fi laa la wax ay alaya jàppul gën yow nag nday ami nag yow ba nga juddoo yàggul nag moo tax fekke woo yu bari nday ami xam nga alaya avant muy xew xam nga lu xewoon groupe noo ko bëggee waaw noo ko bëggee amoon na Fass
noo ko bëggee amoon na Pikine. waaye man ginnaaw raay laa dëkk ginnaaw raay noo ko bëggee mooy da ngay fay 10 000 ñu lañ set ko 10 000 noo ko bëggee nga fay fukki junni ñu damm loxo bi nga fay 100 000 ñu sotti ko asib nga fay 500 000 ñu rayal la ko mooy noo ko bëggee. wala ñu pompal la ko à gaz. noo ko bëggee Sénégal ay góor bu dee jigéen la groupe noo ko bëggee jigéen ñoo koy song bu dee góor groupe bu noo ko bëggee bu góor a koy song man la wax loolu. tey xaar nag bis ba ñuy organiser bañ koy def dañuy organiser sabar wala matinée xam nga matinée daan teel a tas.